nit digganteem ak boroomam la njëkk a wor moo tax ku la wor bul coow bul mer. léeg-léeg nga gis koo xam ni day jëflanteeg nit diw daf maa wor di ko jooy est-ce que yow waroo sa digganteeg sa borom te bàyyiwuloo ci xel. ñaata yoon la yàlla sant julli ci waxtu wa te defuloo ko, ñaata yoon nga mën a génne def ci yoonu yàlla te defuloo ko, ñaata yoon nga mën a taxaw taxawaay boo xam ne dina defar diggante te defuloo ko, ñaata yoon nga mën a dimbali sa mbokku jullit sa mbokku nit te defuloo ko. yàlla nee na dama leen indi fii ci àdduna pour nattu leen xool kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf, waaye xam ci yéen ñi nga xam ni dañoo dëggal seen bopp. léeg-léeg nga gis ay mbër yu bare bu ñuy waxante bu ñuy signé ay signature yooyu signé contrat lañ koy wax da nga gis ko naan damay dëggal sama bopp, mais jullit est-ce que mi ngi dëggal boppam ci àdduna.